asalaamaaleykum mbokki internet yi seen mbokk Cheikh Mor Taben moo ñëwaat fas yéene ànd yéen si beneen vidéo comment lire les messages WhatsApp supprimés dañu fas yéene indi incha allah kon application moo ñu ko permettre naka la ñu mën a lire message WhatsApp boo xam ne ñu ko supprimé kon dañuy dem Play Store télécharge application bi nga xam ne moo ñuy may loolu. application bàyyi na ko nañ koy installé lépp dañuy wane ne jëmmi WhatsApp dafa nekk loo xam ne lu yéeme la ko ñu def attention bu baax ndax nit dina envoyé message kenn gaaw supprimer ko yaakaar ne gisu ko yooyu fekk na bu fekkee mi ngi application bi rek dana mën a gis lépp loo xam ne si wax na ko si message boobu la kon ñu def attention bu baax ne WhatsApp moom lu jara moytu la ndax bëri na yu jara yoo xam ne mi ngi si biir daal gars yi liggéey nañ ko si. kon nañ ko may tuuti mu installé wu def naa dafa xaw a tuuti nañ ko may tuuti rek mu installé wu def naa ko war a gaaw. %93 la léegi mu yoo xam naa tey defe naa day installé wu mu ngi si installation bi si téléphone bi xam naa kon passante tuuti rek. xam naa léegi ñëw na léegi dañuy ouvrir application bi dugg léegi dañuy indi la paramètre xam nga dañuy indi la paramètre léegi ñu def suivant daal di activer application bi bu defee ñu génn autoriser kon daal sama gars yi xam naa ñu gën a def attention bu baax si WhatsApp ndax def naa jumtukaay bu garaaw la def attention bu baax mën naa sànq nit daal léegi def suivant daal di activer bu defee ñu génn kon def na application bi installé wu na léegi dañuy génn wan leen ne naka la ñuy mën a envoyé message ba pare supprimer ko application yi mën koo lire léegi kon dañuy ñëw topp leen ñu dugg WhatsApp. léegi ci lañ fas yéene envoyé WhatsApp ça va léegi gis nañ ne message bi ñuy signalé léegi ça va ñëw na léegi man ci nga ne ko ça va bon ko ne ko ça va rek daal di génn waaw nag ça va léegi moom tamit sample mu ne ma si loolu wala mu ne ma nakam rek léegi mu ne ma nakamu léegi moom sax mi ngi bañ ma gis nakamu gi dafa war a kii mu bëgg kaa supprimer bañ ma gis ko léegi ñu téye si supprimer ko léegi supprimer na ko léegi man ñëw naa man su ma ñëwee xam nañ ne supprimer ab message boobu rek léegi man damay ñëw rek léegi man damay ñëw fekk ne supprimer na jëmmi message boobu si man xawma lu mu si bind léegi ma bëgg a xam lan la bind ci message bii léegi kon dañuy dem suñ fekk ne installé application boo xam ne danañu may pour ñu mën koo xam léegi ñu dem si application bi application baa ngi ni suuf léegi ñu dugg si fas yéene xool léegi ñu dem ñu dugg si
léegi gis nga bind naa ko ça va génne na ko nakamu génne na ko ba pare ane supprimé na ko xam nga nakamu gi boo ñëwee fii xoolal nakamu la bind da ginnaaw bi ñu defee ça va dafa bind nakamu supprimé ko waaye boo ñëwee si application wi fekk naa mu supprimé ko xamoo lu mu si wax waaye dina la wax bind na la ça va bind la nakamu mais supprimé na ko mu ne sa message a été supprimé loolu lay wan mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax wàllum internet asalaamaaleykum seen mbokku Cheikh Mor Taben ci beneen vidéo di wax na ngeen bu leen fàtte di abonné seen compte boobu seen site boobu site bu am solo di am solo yoo xam ne si jàllale si wàllum portable seen mbokku Cheikh Mor Taben incha allah ak beneen vidéo